ñakum personnel ak way docteur ci l'hôpital bu mag bi ci Tambacounda jur metit ak nakar ba tax way keuru diiné yi ci diwan bi diko ñaawlu tax ñuy ñaax nguur gi mu indi ci safara nu mu gëna gaawé deug deug population bi suñu talibé ak ñu mbokk ñu ci bari ñi ngi ñi jambat ci li nga xamanteni ni mo xew ci hôpital régional bu Tambacounda bi deug deug ci yenn manquement yi nga xamanteni amna fa ci ñi nga xamanteni fièvre deug deug ci manqué ay éléments yo xam dañ fa wara nek ci taxaw nit ñi deug deug kok tam ñi ngi lancer appel ci nguur gi lolu lum ci mëna gaaw lum ci mëna taxaw ba safara jafé jafé bobu ndax té ñun ñi am nañ suñu mbokk yi fa nek ci hôpital ba ñi ngi jankonté lolu di ñaan ñu ci gëna gaaw nañ ci gëna taxaw ba nga xamanténi ni deug deug danañu mëna jappalé population bu Tambacounda wax ci fukki doomu adama ak ñen yu ñu faat ci bofa bayot bok ci région wu ci Ganchor Cherif Adrama Aidara di ko metteddlu tax mu addu ci nguur gi mu léral mbir mi dal di tek loxo def katu ñaawte fi tit bi nga xamanteni tamit ñing kay nakarlu diko délo suñu borom bi nga xamanteni amna ci réew mi barki demb ci Casamance muy ay ndaw yi nga xamanteni ni faat nañ leen fa ci bir all bi ñing leen di jaal seeni mbokk diko nakar diko metteddlu di ñaan suñu borom tamit yal na yalla léral lolu di wax ni ñi ngi ñaan tamit état bu Sénégal lepp lu mën ci lolu nako ci def ba nga xamanteni ni Samba Boy yi nga xamanteni ño def ñaawteef yoy yu mën leen tek loxo ba tek leen ci li nga xamanteni ni mom moy yoon ci gennum aduna Khalif Général des Mourid Serigne Sidi Mokhtar Mbacke responsable communauté Khadri ci Tambacounda di rafetlu jeuf bu baax bi kilifa dina bi defon ci kilafa gi ci kaddu am ne lu am solo bayinako fi jëm ci benno ak rataxal digënté tarixa yi ci Yalla la ñuy delu Seigne Cheikh Sidir Mukhtar di Khalif Général des Mourid bi nga xamanteni ni genn na aduna dan tamit kep ko xamanteni julit la ndax limu liggey ci l'islam yaakar na ni aduna bi yeb gis nañ ko waye tamit limu liggey ci walu tariqa yi ci bir Sénégal ba tariqa bi yeb nek ben ba amatul tidiane mo wote wala khadir mo wote mu jouer ci rôle bo xamne rôle bu am solo la deug deug ñi ngi koy ñaanal suñu borom subhanahu wa ta'ala yalna yalla yok leram yalla barkel ginaawam gannaaw demum xalé yi ci réewum Libi ngir wutali tugal Cherif Adrama Aidara di ñaawlu ak metitlu esclavage bi ñu delosi bolé ci benen fan ñaax nguur gi jappalé ndaw yi delusi ci ap financement ngir ñu mëna tok ci réew mi ñuy japp ay nit ci Libi di leen def ay jaam di leen jaay di leen tejj di leen metital mu doon lo xamanteni ni luñu nakari la te buñu leen jëlé tamit indi leen tamit deug deug nañ leen taxawu xol ci luñuy japp jëm leen financer ci seeni projet pour ñu mëna liggéey ndaxte buñu amul liggéey nak danañu delu wat ci yoon ba Al San Diallo Tambacounda Radio Télévision Wal Fadjri.